بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole dafa ni tawfiq ñu fas yéene dellu si waat ak yéen ci kattanu borom bi subhanahu wa taala ak jotaay yi nga xam ne baaxoo woon nañ di ko ànd ak yéen muy jotaayu xadis tam am ab diir bu xaw a yàgg lool boo xam ne taxawoon nañ ci ñu fas yéene ko wéyalaat téere bi nga xam ne nag moom lañ doore woon mooy al arbauna an-nawawiya muy téere bu am solo boobu nga xam ne al imaamu nawawi rahimahullahu rahmatan waasi'a moom moo ko taalif dajale ca ñeen fukki xadis ak ñaar moom lañ tàmbalee woon bi ñuy tàmbali nag jàngatoon nañ leen ci dundu al imaamu nawawi nga xam ne dana soññ taalibe yi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam yi muy talabatul ilm dina leen soññ ci ak farlu waaye itam ci ak xër ci njàng nga xam ne imaam Nawawi depuis ci ak ngoneem ci la xëroon lool ci am njàng waaye demoon na bay jël lu mat fukki dars ak ñaar ci journée bi xam ngeen ne loolu ak xër la waaye gisoon nañ ci itam sabab bi nga xam ne moom moo tax mu taalif téere bii di al arbauna nawawiya tuddoon na itam ay waram xam-xam yoo xam ne jiitu nañ ko ci taalif ci wàll wi muy dajale ñeen fukki xadis yoo xam ne dafay nekk ci jawaamiul kalim am ñoo xam ne dañoo jël benn fànn taalif ca am ñoo xam ne itam comme moom ni mu def dañoo dajale ay bunt yu bari tànn ca ñeen fukki xadis taalif ca ñu war a suubu nag ci faram-fàccee ahadis yooyu nga xam ne moom la ca rotal faram-fàccee hadis yooyu nag téere biñ ci fas yéenee àndal nga xam ne moom mooy nekk suñu référence mooy téere bii di jaamiul ulumi wal xikam lil xaafid ibn rajab rahimahullahu rahmatan waasia muy téere bu am solo boo xam ne bari waane ay worom xam-xam yuy ñaax talabatul ilmi yi di leen soññ ci ñu liir ko ak jàng ko ndax xam-xam bi nga xam ne moom la dajale ak njëriñ li bari li nga xam ne moom la lamboo li tax nag ca ndoorteel la tàmbale wuñ woon ak téere bii di jaamiul ulumi wal xikam mooy muqaddima bu am solo boobu ñu jàngoon moom daf koo sarawut muqaddima boobu waaye itam suñ demee ci biir sara bi dinañ di génnaati itam téere bi ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nettali ahadis yi muy sahaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain kii di alxaafid ibnu xajar déggal xaafid ibnu rajab rahimahullah moom tarjama lu leen nga xam ne kon dina el di génn sahaabi yooyu ñu wax leen ci seen dund ndax ñoom dañoo war di jàngat seen dund ngir ñu xam lañ façon ci wàllu pas-pas lañ doon jëf ndax ñu cay roy ndax ñoom la yàlla subhanahu wa taala xamal ne suñ jaaree fañ jaaroon rek jub waaye suñ leen fa bàyyee féeteeg leneen sunu mujj sawara rek lay doon moo tax borom bi yàlla subhanahu wa taala ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minun yooyu ñooy sahaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain kon war nañ di taxaw di jàngat seen dund ngir xam lañ nekk woon ak nañ doon dunde diine ngir ñu roy ca ba ñu wuteeg ñoom kon foofu itam insha allahu taala dinañ fi di génn kon loolu moo taxoon ca départ ba tàmbale wuñ woon liir jaamiul ulumi wal xikam ndax
muqaddima bi nga xam ne imam Nawawi indi na ko moom saraawu ko waaye itam suñ demee ba di leeral ruwaat yi mu ñu nettali ahadis yi xam ngeen ne imam Nawawi ci téere bi dinañ ko gis bu baax a baax ci ne suy tàmbalee indi hadis bi dana tënk bu gàtt lool lenn ci tarjama saxaaba bi nga xam ne moom moo nettali hadis bi rawatina nag ci tur yi ak dàkkantal yi ndax am na saxaaba yoo xam ne seeni tur lañ gën a siiwe am saxaaba yoo xam ne seen dàkkantal lañ gën a siiwe bari na ci ñoom ñoo xam ne seen tur lañ siiwe tey sama classe bi soo leen laajoon nuñ tudd duñ ko xam ndax ñoom seen dàkkantal rek lañ siiwe comme lu mel ni Abu Hurayra an Abi Hurayra rek ngay dégg te loolee ab dàkkantal la du turam waaw Abu Bakrin Siddiq gis nga Abu Bakrin du turam waaye itam dàkkantalam la Umar ibnu Xattaab loolu turam la moom la siiwee te am na ab dàkkantal Ali naka noonu suñ yaay Aïcha naka noonu Aïcha muy turam waaye am na moom itam kunya loole nag imaamu Nawawi rahimahullahu rahmatan waasi'a sahaabi bu mu ci tàmbalee dana tudd turam tudd dàkkantalam yenn saa itam mu tudd ci lenn ci ay ngineelam wala lenn daal ci tarjamaam gàttal ko lool ci njëlbeenu xadis bi nga xam ne moom lay nettalee ci moom su demee ci beneen bërëb nag ba nga xam ne saxaabi boobu am na beneen xadis bu muy nettali te imaamu Nawawi di ko indi ci al arbauna nawawiya noonu itam la dafa ci riyaadu saalihin su boobaa nag dafay indee rek lam gën a siiw moo xam tur wala moo xam itam lii di dàkkantal ba la kon loolu moom moo tax incha allah ci wàllu woowu itam suñ demee ba egg foofu dinañ di génn tuuti ci téere bii di jaami'ul ulum wal xikam comme indiwu ko ñu xooli leen nag ci ay téere yu ko indi ñu gaaralal leen ko incha allahu taala kon dañuy dikk rek ànd ak yéen tey ak muqaddima bu am solo bi nga xam ne moom la alxaafiz ibnu rajab rahimahullahu rahmatan waasi'a tàmbalee téere bii di jaami'ul ulum wal xikam su ko defee beneen jotaay ba nag ñu tàmbalee nag dugg ci ahadis yi incha allahu taala bismillahi irrahmani irrahim kon mbokk ñu door muqaddima bu am solo bi nga xam ne xaafid ibnu rajab rahimahullahu rahmatan waasi'a moom la dooree téeréem bii di jaami'ul ulum wal xikam mu ne bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi akmala lana ad-diina wa atamma alayna an-ni'mata wa ja'ala ummatana xayra ummatin wa ba'atha fiina rasulan minna yatlu alayna ayatihi wa yuzakkina wa yu'allimuna al-kitaba wal hikmata أحمده على نعمه الجمة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون لمن اعتصم بها خير عصمة وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله للعالمين رحمة وفرض عليه بيان ما أنزل إلينا فأوضح لنا كل الأمور المهمة وخصه بجوامع الكلم فربما جمع أصوات الحكم والعلوم في كلمة أو سطر كلمة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة تكون لنا نورا من كل ظلمة وسلم تسليما كثيرا أما بعد الحافظ ابن رجب رحمه الله رحمة واسعة tàmbalee téere bi ci basmala comme ni ko waroom xam-xam yi baaxoo defe di doore seen téere yi ak seen rasaa'il yi ci basmala gisoon nañ ko bi ñuy jàng muqaddima bu am solo boobu nga xam ne moom la imaamu Nawawi indi dal tayale ko ahadis yi nga xam ne moom la ratal ci téeréem bi mu teg ne alhamdulillahi alladi akmala lana ad-diina wa atamma alayna an-ni'mata mu ne mbooleem xaaji cant aji sax la ñeel yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moo ñu matalal sun diine waaye tam matalal ci ñun ay xéewalam loolee mu ngi ko jëlee ci laaya boobu nga xam ne borom bi yàlla subhanahu wa taala
mu ngi cay wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. borom bi yàlla subhanahu wa taala di wax ne tey mu yawmu arafa la tombe woon mu ne tey jii day laa matal ñeel leen seen diine nga xam ne diine ji mat na sëkk, amut lenn lu ci manqué, amut leen itam luñ ci mën a jéggaani, mat na sëkk. waaye nag itam wa atmamtu alaykum ci laa matali ci yéen itam ni'mati samay xéewal wa raditu ci laa gërëm itam lakum ñeel leen al islaam li di lislaam diinan mbir mu muy diine nga xam ne bés boobu la yàlla subhanahu wa taala matal diine ji mu mat sëkk, waaye itam ci la matal ci ñun ay xéewalam gërëmal ñu lii di lislaam muy ab diine. mu ne wa jaala ummatana xayra umma, mu ne moom borom boobu yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom la ñuy sant moo def suñu xeet wii muy ngën di xeet. loolu itam mu ngi ko jële ci laaya bi nga xam ne borom bi yàlla subhanahu wa taala wax na ko ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. borom bi yàlla subhanahu wa taala dañu xamal ne nekk ngeen ngën gi xeet, kuntum xayra umma. looloo tax mu ne wa jaala ummatana xayra umma. waaye lan moo tax ñu nekk xeet wi gën ci xeet yi woo xam ne génn leef na ko nit ñi mooy digle gi nga xam ne dañ koy digle lu baax, waaye tere gi nga xam ne moom la ñuy tere lu bon ànd ak gëm yàlla subhanahu wa taala. ndax nit ki moom ki gën ci moom mooy ki koy digal lu ko yóbbu aljanna, waaye nag di ko tere lu ko yóbbu sawar. ndax almaaruf yi mooy yóbbu nit ki aljanna. sooy def almaaruf te ñoom dañuy digle bil maaruf wa tanhawna anil munkaraat yi ñoom ñoo lay yóbbee lii di sawar. kon ki lay digal lu lay yóbbu aljanna di lay tere lu lay yóbbu safara, kookee kat moo gën ci yow. loolu tax borom bi subhanahu wa taala ne ñu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. kon xayriya boobu ngeen la waaye ñun ñëpp nañ góorgóorlu ba bokk ci. mu ne wa ba'atha fiina rasulan minna yatlu alayna ayatihi wa yuzakkina wa yuallimuna alkitaba wal xikma. mu ne wa ba'atha mu yónni moom borom boobu nga xam ne moom la ñuy gërëm fiina ci ñun rasulan am ndaw minna boo xam ne ci ñun la bokk, doomu aadama la comme ñun, du jinne du malaaka, waaye doomu aadama la ci ni ñun. yatlu muy jàngat alayna ci ñun ayatihi laay borom bi subhanahu wa taala, waaye itam wa yuzakkina mu ñuy sellal du ñu yar, wa yuallimuna alkitaba wal xikma dañu xamal lii di téere bi, waaye itam dañu xamal lii di sunna. loolee itam su ngeen gisee dafa def ixtibaas rek ci laay bi nga xam ne borom bi yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal xikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamun. borom bi yàlla subhanahu wa taala ne comme ni ma yónni ci yéen am ndaw boo xam ne minkum mu ngi bàyyi ko ci yéen, nit la comme yéen, yatlu muy jàngat alaykum ci yéen ayatina samay laaya, wa yuzakkikum mu leen di sellal di leen yar, waaye itam yuallimukumul kitaaba mu leen di xamal lii di téere bi wal xikma ak sunna, waaye itam yuallimukum ma lam takunu taalamun mu leen di xamal loo xam ne xamu leen ko woon. mu ne ahmaduhu ala ni'amihi aljamma, maa ngi koy sant moom borom boobu subhanahu wa taala ala ni'amihi ci ay xéewalam aljamma ya yu bari. nga xam ne xéewal yi ñu borom bi subhanahu wa taala xéewal dafa bëri lool ba suñ ko doon wàññi duñ ko mën a takk mukk. borom bi yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna allaha la ghafurur rahim. su ngeen doon wàññi ak jéem a takk xéewalu yàlla yi du ngeen ko mën a wàññi mukk, du ngeen ko mën a takk mukk. te ngeen xam ne nag borom bi subhanahu wa taala jéggalaa kon la, yërëmaa kon la moom borom bi yàlla subhanahu wa taala. mu ne wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah shahadatan takunu liman i'tasama biha khayra usma. mu ne maa ngi gëm di seedal di dëggal
di tudd ci sama làmmiñ li nga xam ne moom laa fas ci sama xol muy lii mbir tey mbir mooy amul benn buur bu ñuy jaamu ca dëgg jaamu ga di jëriñ ñàkk gaa jaamu ga di lor ku dul yàlla moom dong laa sharika lahu nga xam ne amul kenn kuñ koy bokkaaleel wala lenn luñ ko war a dendal moom borom bi yàlla subhanahu wa taala ne shahadatan takunu liman i'tasama biha xayra isma muy seed boo xam ne dafay nekk ak kiiraay ñeel képp koo xam ne mooy na ca képp koo xam ne mooy na ca seede boobu tudd ko loola itam dana nekk kiiraay ci yow de nga xam ne sa lii di sa deret ak sa alal dana nekk lu ñoŋ comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxe ci xadisu abi hurayra radiyallahu anhu wa arda mooy wax ne umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an la ilaha illa allah wa yuminu bi wa bima jitu bihi fa ida faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwalahum ila bi xaqiha wa xisaabuhum ala allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne dañ maa digal ma xeex ak nit ñi bañ seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ca dëgg jaamu ga di jëriñ ak gaa jaamu ga di lor ku dul yàlla ñu gëm li nga xam ne moom laa indi suñ ko defee nag su boobaa asamu minni dimaahum seen deret dana ñoŋ waaye itam wa amwaalahum seen alal itam dana ñoŋ ila bi xaqiha wa xisaabuhum ila allah lu dul da nga xam ne nag moom moo cay àq ñu war koo génne waaye seen régle itam mu ngay nekk ci borom bi subhanahu wa taala looloo tax xaafid ibnu rajab mën nañoo wax ne dafa def ixtibaas itam ci xadis bi ne shahadatan takunu liman i'tasama biha xayra isma mu ne wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu lil alamina rahma mu ne maa ngi itam di gëm di dëggal di tudd ci sama làmmiñ li ma fas ci sama xol ci ne muhammad muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam abduhu jaamu bi yàlla la de waaye tam wa rasuluhu di ndawam loo xam ne daf koo tànn ci biir mbindeef yëpp yónni ko ci ñun mu ne arsalahu lil alamina rahma mu ne daf koo yónni ñeel mbindeef yi muy yërmande nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbindeef la yërmande la ñeel mbindeef yi arsalahu lil alamina rahma comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yon ñëw mu la udul nga nekk yërmande ñeel lii di mbindeef yi mu ne wa farada alayhi bayaana ma anzala ilayna mu ne mu farataal ci moom waral ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo farataal ci moom boromam yàlla subhanahu wa taala dal na farataal ci moom bayaana ma anzala ilayna muy leeral faram-fàccee li nga xam ne moom la ñu wàccee ci ñun muy alquranul karim borom bi yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ne wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun borom bi yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax yonentam muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa anzalna wàcce nañ ilayka ci yow muhammad dikra lii di dikr muy sunna li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ngir nga leeral ngir nga faram fàcceel nit ñi li nga xam ne moom lañu wàcce ci ñoom muy lii di alquranul karim mu ne fa awdaha lana kulla al umuri al muhimma mu ne yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam leeralal ñu mboole mbir yi nga xam ne am nañ solo amut len lu am solo di ñu jëriñ fii ci adduna di ñu jëriñ itam wala mu ñuy jëriñ fële ci àllaxira loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal nañu ko amut len itam ci mbir yoo xam ne danañu indil ak texeedi ci àdduna wala àllaxira loolu leeral nañu ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ne ya ayuha nnaas innahu laysa min cheyin yuqarribukum min aljannati wa yub'idukum min annaar illa wa qad amartukum bihi wa laysa cheyun yuqarribukum min annaari wa yub'idukum min aljannati illa qad nahaytukum anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ne ay yéen nit ñi amut lenn loo xam ne dina leen jegel lii di aljanna di leen soril safara loolu ne digal naa leen ko waaye tam amut lenn loo xam ne dina leen jegel sawara di leen soril aljanna loolu tere naa leen ko looloo tax alxaafid ibnu rajab ne fa awdaxa lana kull al umuri al muhimma
yi nga xam ne leeral na ko nag amul benn mbir mu ko ëpp solo mu ne wa xassahu bi jawaami il kalim waaye mu jagleel ko nag lii di jawaami ul kalim nga xam ne benn kaddu lay doon boo xam ne dina lamboo ay njëriñ yu bare loo xam ne mënoon nañ ko wax ci ay téere wala ñu bind ko ci ay téere wala ñu def ko ay discours mu dajale ko ci benn baat wala ci ñaari baat rek loolu mooy jawaami'ul kalim danañ ko gis ci kanam ni ko al imaamu Buxaari rahimahullah rahmatan waasi'a firi mu ne wa xassahu bi jawaami'il kalim mooy mu jagleel ko lii di jawaami'ul kalim mu ne fa rubbama jamaa ashtaat al xikami wal ulumi fi kalima mu ne yenn saa nga gis mu dajale ay xam-xam yu bëri ak xikma yu bari ci benn baat ci benn phrase rek nga xam ne benn phrase rek lay wax mu lamboo ay xam-xame xikma nga xam ne mën nañ koo saraa ci ay téere mu ne aw chatri kalima wala muy genn wàll ak phrase sax waaw nga xam ne soo xoolee al maktabatul islamiya muy bibliothèque islamique yëpp soo xoolee ci alquran ak sunna rek la jóge waaw nga xam ne cheikhuna cheikh Abu Ishaq al-Huwayni rahimahullah rahmatan waasi'a daf doon wax ne njort na ne bibliothèque islamique yi suñ ko dajji woon di ko lal feuille par feuille ci kaw suuf njort na ne dana dem ba am ay bërëb ay feuilles yu des yoo xam ne duñ ko am fuñ ko lal ndax bëri bu mu bëri te loolu lépp lan mooy cosaanam lii di alkitab wa sunna xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo joxal jawaami'ul kalim bibliothèque yi nga gis yëpp alquran ak sunna rek la ñuy sarax di ko leeral mu ngoog mu ne sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi salatan takunu lana nuuran min kulli zulma mu ne yal na yàlla julli ci moom assalaa gisal nañ ko ci bi ñuy leeral muqaddima imaamu Nawawi nga xam ne fii la muy tekki mooy sakku bi nga xam ne jaam bi dana ko sakku ci boroomam subhanahu wa taala mu taggal ko kañal ko bakkal ko kii di yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëppee yam yu koya comme ni ko Abul Ali ar-Rayahi waxee te imam al-Bukhari indi ko ci sahiham taaliqan mu ne wa ala alihi ak njabootam wa sahbihi ak ay àndandoom salaatan ak julli boo xam ne takunu dana nekk la naa ñeel ni nuuran ab leer min kulli zulmatin ci bépp lëndëm waaye tam wa sallama musal ko tasliman ak musal kasiran bu bari mu ne ama baadu gannaaw loolee mu ne fa inna allaha subhanahu wa taala ba'atha muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bi jawaami'il kalim wa xassahu bi badaa'i'il xikam كما في الصحيحين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بئست بجوامع الكلم mu ne gannaaw loolu gannaaw ba mu sante borom bi yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yu mag yi nga xam ne moom la ñu defal julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëlmal ci moom ak njabootam ak ay sahabaam mu ne wér na ni ki borom bi yàlla subhanahu wa taala yónni na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi jawaami'il kalim mu ne comme ni mu dikkee ci saxiixayni muy saxiixu Buxaari ak Muslim ci hadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu wa ardaa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu'ithtu bi jawaami'il kalim jawaami'ul kalim kii di imaamu Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydillah ibn Shihab az-Zuhri al-Madani nekk taabi'i bu mag boobu nga xam ne moom moo njëkk dajale lii di ahadis comme ni ko imaamu Suyuti waxee ci alfiyam awwalu jaami'ul hadith wal athar ibn Shihab amiran lahu Umar nga xam ne Umar ibn Abdul Aziz moom moo ko digloon Zuhri moomu mooy Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydillah ibn Shihab az-Zuhri nekk taabi'i bu mag moom moo ñu firi lan mooy jawaami'ul kalim mu ne jawaami'ul kalim fi ma balagana anna allaha yajma'u lahu al-umur al-kathira allati kanat tuktabu fi al-kutubi qablahu fi al-amri al-wahid wal amrayni wa nahwi dhalik mu ne jawaami'ul kalim daal
ci li nga xam ne moom lañ jot ci am pirim mooy ne yàlla subhanahu wa taala yajma'u lahu daf koy dajaleel al umur al kathira ay mbir yu bare bare allati ya nga xam ne kaanat nekkoon na tukta bu ñu koy bind fil kutubi qablahu ci téere yi nga xam ne moom moo ko jiitu woon nga xam ne ay mbir yu bëri lay doon nekk ñu ko doon bind ci téere yu koy jiitu woon yàlla subhanahu wa taala dajaleel ko ci benn mbir wala ñaari mbir wala lu mel noonu mu ne kon loolu moom mooy jawaam al kalim nga xam ne ay mbir yu bëri nga xam ne dañ ko doon détaillé di ko leeral ci ay téere mu ne ko lu bëree bëri moom yàlla subhanahu wa taala dajaleel ko ci benn kaddu wala ñaari kaddu wala lu la mel mu ne kon loolu moom mooy jawaami'ul kalim loolu la Zuhri firee jawaami'ul kalim muy taabi'i bu mag boobu mooy jawaami'ul kalim fi ma balagana أن الله يجمع له الأمور الكثيرة التي كانت تكتب في الكتب قبله في الأمر الواحد والأمرين ونحو ذلك من فجوامع الكلم التي خص بها النبي صلى الله عليه وسلم نوعان ينك أمنا أي أحاديث وخمنا بنكوتك في مقدمة ابن رجب بي ndax mook xadis bi jàll rek même maanaa bi la moo tax ñu tëb ko dëgg ci fi muy waxe ne fa jawaami'ul kalimi allati xussa biha annabi sallallahu alayhi wa sallam nawaani mu ne jawaami'ul kalim yi nga xam ne dañ koo jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu ne ñaari xeet la ahaduhuma benn ci ñaar yooyu mooy maa huwa fi alqur'ani loo xam ne ci alquran la nga xam ne alquran dafa am jawaami'ul kalim da ngay gis loo xam ne dañ koy wax mooy ay kaddu yu gàtt waaye mën nañ koo saraa ci ay téere maanaama daanaka yàlla rek a xam fa muy yem mooy comme mu joxe exemple ke xawlihi azza wa jalla mel ni ki wax ji nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ko ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi xam nga borom bi yàlla subhanahu wa taala ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan Hasan al-Basri dafay wax ne lam tatruk hadihi al-ayatu xayran illa amarat bihi wala charran illa nahat anhu inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan kii al-Hasan al-Basri ne comme yàlla subhanahu wa taala dafay digle ak maandu ak rafetal mu ne lam yatruk hadihi al-aya bi bàyyiwut benn yiw lu digle na ko ndax bil adli wal ihsan waaw ak rafetal foo koy tënk ci loo koy tënk lu bare daf ciy dugg maandu itam lu bare daf ciy dugg looloo tax mu ne alxasan albasri ne aaya bi bàyyiwut benn yiw lu dul digale na ko ndax inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba ko itam wa yanha anil fahsha'i wal munkar al fahsha wal munkar xeetu munkar yëpp yi am xeetu ñawteef yëpp yi am xeetu mbewteef yëpp yi am daf ciy dugg ci tere gi mu tere wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi looloo tax mu ne wala charran illa nahat anhu mun aaya bi itam bàyyiwut benn mbonte loolu tere na ko nga xam ne kon laay bii rek mu nekk ci suratu nahl ay 90e inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi mu ne amul benn yiw lu dut digle na ko waaye itam amul benn ñaawteef amul benn mbon loolu ne tere na ko mu ne ñaareel ba wa thani ma huwa fi kalaamihi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa muntashirun mawjudun fi sunani al-ma'thurati anhu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaareel ba mooy loo xam ne dafa nekk ci ay waxam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yoo xam ne yu tasaaroo la waaye itam nekk ci téere yi nga xam ne dañ caa dajale lii di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne dafa bàyyeekoo ci moom mu ne waqad jamaa al ulamaau jumuan min kalimatihi sallallahu alayhi wa sallam al jamia fa sannafa al xaafidu abu bakri ibnu sunni kitaban samaahu al ijaza wa jawaami al kalim min as sunan al maxfura mu ne yooyu nag waroom xam-xam yi dajale nañ ci ay dajale ci ay kàddoom yoo xam ne dafa lamboo ay maani yu bari te nekk ay kàddu yu gàtt muy jawaami'ul kalim
mu ne ku mel ni alxaafid Abu Bakr ibnu Sunni dajale na ci ab benn téere boobu mu ngi tudd al ijaazu wa jawaamiul kalim min as-sunani al-ma'thura mu ne naka noonu itam kii di alqaadi Abu Abdillah al-Qudaa'i moom itam taalif na ci ab téere ci wàll woowu tudd ko ash-shihaabu fi al-hikam wal aadaab mu ne wa sanafa ala minwaalihi qawmun aaxaruun waaye itam yeneen waroom xam-xam ñëw nañ soppandoo waroom xam-xam yii ci nii ñu taalifee ci ay téere yoo xam ne dafay dajale lii di jawaami'ul kalim mooy ay ahadis yoo xam ne ay ahadis yu gàtt lay doon waaye làmboo ay maani yu bari bari yoo xam ne daanaka hadis bu ci nekk mën nga ne lii fondement la lii cosaan la ci diine mën nga ne sax yenn saa nga ne xaaju diine day mën na hadis bi tënk na ko wala nga ne sulusu diine kat hadis bi tënk na ko wala lii di rubu diine kat hadis bi tënk na ko ila axirihi mu ne fa zaadu ala ma zakarahu ziyadatan kathira mu ne ñu dikk nag dolli ca te yoo xam ne borom xam-xam boobu dolli na ko ci muy alqaadi Abu Abdillah al-Qudaa'i ci téeram boobu mu tudde ash-shihaabu fi al-hikam wal aadaab mu ne yeneen waroom xam-xam biñ dikkee nag di taalif ci fànn boobu comme ni mu ci taalifee mu ne fa zaadu ñu dolli ala ma zakarahu te la nga xam ne moom tudd na ko ci téere boobu ziyaadatan kathira ay ndolleen ci bare bare mu ne kii di al-Xattaabi mu ngi junju ci njëlbeenu téereem bii di garibul hadis ci lenn ci ay ahadis yoo xam ne dajale na ko mu ngi ci junj moom itam al-Xattaabi ci téereem boobu nga xam ne garibul hadis ci muqaddimam bi junj na ci itam ay ahadis yoo xam ne dafa jëm ci wàll wi mu ne wa amla al imaamu alxaafidu Abu Amr ibnu Salah majlisan sammaahu al ahadis al kulliya léegi gisoon nañ ko ci sara mi ngi doon sara muqaddima bi imaamu Nawawi def muy alxaafidu Abu Amr di ibnu Salah moom itam dafa amoon benn jotaay boo xam ne daf koo tudde woon al ahadis al kulliya muy ahadis yoo xam ne daal dafa nekk comme genre règle générale nga xam ne daal jawaami'ul kalim la jamaa fiha al ahadith al jawaami' allati yuqaalu inna madaara ad-diini alayha wa ma kaana fi ma'naha min al kalimat al jaami'a al wajiza wastamara majlisuhu hada ala 26 haditha mu nga wax comme niñ ko gisee woon nga xam ne al-hafiz Abu Amr ibn Salah rahimahullah rahmatan waasi'a ci jotaayam boobu nga xam ne daf koo tudd woon al ahadisul kulliya nga xam ne ay ahadis yoo xam ne ay règle générale lañ mën nañoo wax ne xadis bii kat xadis bi daal tënk na lépp diine wala tënk na génn wàllu diine wala tënk na sulusu diine ila axirihi mu toogoon nag di cité muy dicté ahadis yooyu di ko leeral mu cité woon nag lu toll ci ñaar fukki xadis ak juróom benn bi mu tollee foofu nag ci la imaamu Nawawi mii dikk moom itam mottali ko ba muy ñeen fukk ak ñaar ci lay wax ne summa inna al faqiha al imam faqih bi nga xam ne ku dégg fiq la woon al imam di imam zahid di ku dëdd woon al qudwa di ab royukaay aba Zakaria di bàyyi Zakaria ab dakkantalam la woon ndax kii di imam Nawawi amutoon doom waaye dañuy faral di tuddee Abu Zakaria koo xam ne Yaxya la tudd ndax turam moo nekkoon Yaxya ibn Sharaf comme Yaxya la tuddoon nag ñu koy dàkkantale Abu Zakaria Aba Zakaria moom moo nekkoon kunyaam tuddoon Yaxya mu ne an-Nawawi rahimahullahu rahmatan waasi'a mu ne axada hadihi al ahadith التي أملاها ابن الصلاح وزاد عليها تمام 42 حديثا mu ne bi imam boobu ñëwee nag muy imaamu Nawawi dafa jël ñaar ci ahadis ak juróom benn yi nga xam ne kii di al imam ibnu Salah
fetee na ko woon dicté woon na ko mu dolli ca ba mu mat ñeent fukki xadis ak ñaar mu tudde téere boobu lii di al arbauna an-nawawiyya muy al arbauna xadis wala al arbauna nawawiya mu ne washtaharat bi hadihi al arbaun allati jamaaha léegi nag mu siiwe ci al arbauna nawawiya mu ne wa kasura xifduha wa nafa allahu biha bi barakati niyati jaamiha wa xusni qasdihi rahimahullahu rahmatan wasi'a mu nekk bi mu ko defee nag bëri na ñoo xam ne dañuy mokkal ñeent fukki ahadis yooyu yàlla itam jëriñ ci ñu bëree bëri mu ne loole nag mu ngi jàpp ne mu ngi amee ci sababas barke yéenit ki ko dajale muy imaamu Nawawi waaye itam ak jubluwaayam bu rafet mu ne jàpp na ne loolu moo tax xëy na yàlla subhanahu wa taala def ci téeréem bii barke ba ñu bëri di ko mokkal ñu bëri di ko jàng ak di ko jàngalante bal daanaka mën nañoo wax ne ci buntu xadis bi mooy téere bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàng mu ne waqad takarrara su'aalu mu ne léegi nag dafa baamu ay laaj jamaatu min at-talaba ci ak mbooloo ci sàkkukatu xam-xam yi ak diine li taaliqi sharh li hadihi al ahadith al mishari ilayha mu ne nag dafa am ñu bëri ci ñoo xam ne ay sàkkukatu xam-xam la ak ñoo xam ne diine daf leen a yitteel ci mu sara ak leeral ñeen fukki ahadith ak ñaar yi nga xam ne moom la imaamu Nawawi dajale mu ne fastaxartu llaha subhanahu wa taala fi jam'i kitaabin yatadammanu sharha ma yuyassiruhu llahu taala min maaniha wa taqyidi ma yaftahu bihi subhanahu min tabyini qawaidiha wa mabaniha mu ne ñu sàkku liñ sàkkoo ci loolu ci moom muy talabatul ilm yooyu liñ sàkkoo ci moom mu sara daf ay taaliqaat ci ñeent fukki xadis ak ñaar yi ci la tànnaloo boromam subhanahu wa taala ci dajale moo loo xam ne dana jàppandi ak lu ko yàlla yombalal ci sara ak leeral maanaa yi nga xam ne lamboo na ko ahadis yi ak règle yi itam waaye ak principe yi ci nekk mu ne nag wa iyaahu asalul awna ala ma qasadtu ci moom yàlla subhanahu wa taala dong nag lay takkoo ndimbal ci lii nga xam ne moom laa jubloo def mu jéem a sara téere bi di al arbauna nawiya waaye itam di sàkku ci moom ak dëppale wa tawfiqa li solahi niyati wal qasdi mu dëppale ma ci yéene bu sell waaye itam ak jubluwaay bu rafet fii ma arantu ci li nga xam ne moom la jublu waaye itam sumay mbir yépp ma koy wéer ci moom borom bi subhanahu wa taala soo xam ne kattan ak fexe moom rek moom moo ko yore moom borom bi subhanahu wa taala mu ne waqad kaana baadu man sharaha hadihi al arbain mu ne waaye nag lenn ci waram xam-xam yi nga xam ne sara nañ téere bii di al arbain gis nañ ne kat daa mel ni al imaamu Nawawi am na ay ahadis yoo xam ne moom itam bàyyi na ko dabaataloon nag kii di ibnu Salah bu ñu fitee ñaar fukki xadis ak juróom benn matale ko ñeen fukk ak ñaar ñooñu itam ñu gis ne kat am na ay ahadis yoo xam ne min jawaami kalim nabi sallallahu alayhi wa sallam te loolee imaamu Nawawi indiw ko ci ñoom itam ñu jéem ko caa indi loolaa tax itam moom itam nee na mu dolliwaat waaw looloo tax mu ne fa kaana yanbaghi dhikruhu fi hadhihi al ahadith al jaami'a kama dhakara hadith comme mu ne looloo tax itam dana yàlla tudd ahadis yooyu nga xam ne dañ koo dajale comme ni mu tudde hadith bi al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara li jam'ihi lil ahkam al qada nga xam ne hadith boobu dafa dajale daanaka atte nga xam ne moo jëm ci wàllu atte al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara nga xam ne dafay woote woo mbir daal dafa wóoree leeral indi ay preuve indi ay lay waaye itam ki nga xam ne itam dafay weddi moom itam dafa war a giñ mu ne faraytu ana mu ne man ma gis nag ci ma tab adumma an adumma hada al haditha ila ahadith al arba'ina ma gis ne hadis bi daal war naa koo dolli ci ahadis arba'in bi nga xam ne cheikh bi dajale na ko
wa an adumma ila dalika kullihi ahaditha uxar waaye mu ne itam gis naa ci ma boole ci yeneen ahadis yoo xam ne dañuy wax dañoo bokk min jawaami il kalim mu ahadis yeneen yoo xam ne daal gis naa ni bokk nañ min jawaami il kalim ma dolli ko ci xatta takmula iddatul ahadis ba mat léegi li ma ahadis yi kulliha mboole seen 50 xadisan juróom fukki xadis mu ne wa hadihi tasmiyatu al ahadisi almadidati ala ma dakarahu cheikhu rahimahu llahu fi kitaabihi mu ne wa hadihi yi nii day tasmiyatun ak tuddee la ci ahadis yi nga xam ne almadidati yu ñu dolli la ala ma dakarahu cheikh waaw nga xam ne kon dolli na ci ba muy juróom fukki xadis kon mu ne loolu ab tuddee la kon léegi au lieu ñu naan 40 xadis léegi nekkatut 40 léegi 50 la wa hadihi tasmiyatu al ahadisi almazidati ala ma zakarahu cheikh rahimahullah fi kitaabihi kon doole na ci lu mel ni alxuqul faraida bi ahliha moo xam ne xadis la ci buntu miras naka noonu itam yaxrumu min ardaai ma yaxrumu min annasabi boobu itam xadis la mu dolli ko ca inna allaha ida xarama cheyan xarama samana yàlla subhanahu wa taala su aramale yenn saa nag ngeen may jéggal ci baatu olof yi comme duñu olof yenn saa ñu bëgg ci génne benn muy xaw a tës yàlla su aramale mbir day aramal lii di njëgam kullu muskirin xaraam lépp loo xam ne dafay mandel dafay xaraam naka noonu xadisu ma mala aadamiyu wiaan charran min batnihi naka noonu itam xadisu arbau man kunna fihi kaana munafiqan ak xadisu law annakum tawakkaluuna ala allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr naka noonu itam xadisu laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillahi azza wa jal mu ne wa samaytuhu ma tudd ko nag jaamiul ulumi wal xikam fi charxi 50 xadisan min jawaami il kalim mu ne ma tuddee ko nag jaamiul ulumi wal xikam fi charxi 50 xadisan min jawaami il kalim ndax gis nañ ne ibnu Salah 2 fukk ak juróom-benn la indi woon imaamu Nawawi dolli ca ba muy 4 fukk ak 2 moom itam mu dolli ci juróom-ñett muy juróom fukk looloo tax mu tudd ko jawaamiul kalim fi charxi 50 xadis kon nekkatut 40 waaye 50 la juróom fukk la jaamiul ulum wal xikam fi charxi 50 xadisan min jawaamiil kalim wa'lam annahu laysa garadi ila charx al alfaaz an nabawiyya allati tadammanatha haadihi al ahadith al kulliya mu ne nga xam ne nag yow muy liir téere bi mu ne nga xam ne sama objectif nekkut lu dul leeral baat yi nga xam ne ahadis yi lamboo nañ ko waaw nga xam ne moom ahadis yi rek moom lay jubloo sax comme niñ la ko waxee woon ci commencement bi nga xam ne muqaddima imam Nawawi moom leeralu ko ndax bokkut ci jubluwaayam ci téere bi moo taxoon ñun ñu leeral ko à part avant ñuy tàmbali téere bi waaye itam mu ne laa ataqayyadu bi kalaami cheikh rahimahullahu taala fi tarajumi ruwaati hadihi al ahadith min alsahabati radiallahu anhum mu ne itam du tënku ci waxu cheikh bi muy imam Nawawi rahimahullahu rahmatan waasi'a ci tarjama ruwaatu xadis yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nett ya xadis yi ci sahaaba yi loolu itam bokku ci ay jubluwaayam mais nee nañ la ñun insha allahu taala suñu eggee foofu itam dinañ leeral leen net ci dundu sahaabi yi yooyu nga xam ne ñoom ñoo nett li xadis yooyu nga xam ne leeral bu gàtt rek lay doon du nekk bu yaatu waaw mu ne wala bi alfaadihi fi l azwi ila al kutub waaye mu ne itam du ma nekk itam di leeral baat yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci suy wone ahadis bi ci téere yi nga xam ne moom lañ koy fekk moom la ko jëli waaw nee na baat yooyu itam du ci tënku di taxaw itam di ko saraat yooyu ndax loolu nekkul jubluwaayam wa innama aati bil maana alladi yadullu ala zalik dama indi maanaa boo xam ne dafay tekkale lool rek li annani qad
alamtuka annahu laysa li garadun illa fi sharh maani kalimat ndax xamal naa la ne sama objectif daal nekkut lenn lu di sara lii di maana lii di hadith yi rek man loolu rek moom mooy sama jubluwaay waaye yeneen yi nekkut moom sama jubluwaay waaye itam mu ne wa ma yatadammanahu min al adab waaye itam ak hadith yi bu ma leeralee maana baat yi nga xam ne ñoo nekk ci hadith yi itam li nga xam ne lamboo na ko ci ay teggin ak xikam wal maarif wal ahkam waaye lim lamboo itam ci ay xam-xam ak i atti sharia yooyee moom itam danaa ca dugg wa ushiru isaratan latifatan qabla al kalami fi sharh al hadith ila isnadihi mu ne waaye nag dinaa junj goo xam ne bu gàtt lay doon du nekk lu yaatu njëkk may sara hadith bi ci isnaadam ci càllaleen li yu'lama bi dhalika sihhatuhu wa quwwatuhu wa da'fuhu mu ne ngir ñu xam hadith bi ndax bu wér la ak dëgëram ak lompoñam mu ne loolee itam faw mooy junj leen nat ci ay wax ci hadith boo xam ne jënd ko rek moo jënd ci ba ki nga xam ne day jàng téere bi wala mu koy liir dana xam ndax ne hadith bi kat hadith bu wér la te hadith bi hadith bu dëgër la ndax hadith bi hadith bu wér la wa adkuru ba'da ma ruya fi ma'nahu min al ahadith mu ne yenn saa itam danaa tudd lenn ci loo xam ne nettaleef na ko ci maana ahadith boobu in kaana fi dhalika al baabi shay'un ghayru al hadith su fekkente ne ci bunt bi nekk na ca leneen lu dul hadith bi nga xam ne moom la ko imam Nawawi tudd su fekkee bunt boobu daal am na beneen ahadith yoo xam ne wax nañ ca yenn saa yi ma tudd lenn ci nettali yooyu wa in lam yakun fil baabi ghayruhu su fekkee ne nag bunt bi amul beneen hadith bu ci wax lu dul bi nga xam ne moom la imam Nawawi indi rek wala mu nekk itam xëy na am na yeneen hadith yoo xam ne wax nañ ci waaye yooyu wëruñu su boobaa itam day yem ci li nga xam ne moom la imam Nawawi rek indi mu ne nabbahtu ala zalika kullihi mu ne yooyu yëpp su boobaa danaa ci leeral bàyyi loo xel ci mbir yooyu yëpp mu tudd wa billahi almustaan wa alayhi tuklaan wala hawla wala quwwata illa billah foofu la muqaddima imam alxaafid ibnu rajab rahimahullahu rahmatan waasi'a yem kon ñu itam foofu la ñuy taxawlu insha allahu taala ba jotaay bii di ñëw ñu dugg ak yéen ci xadis bu njëkk ci sara téere bii di al arbauna nawawiya lépp loo xam ne jub na ci wax ji ñu ngi koy sante borom bi yàlla subhanahu wa taala itam lépp loo xam ne dëng na ci ñu ngi koy jéglu borom bi subhanahu wa taala awalan di leen ko jéglu te sàkku ak jubbanti aqulu qawli hada wastaghfirullaha li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh